bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a siifu seen Mounawir TV di leen wax bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot tey nag dañoo dikk indil leen guddi fukk ak ñaareel ga ci naafile weeru koor ñoo guddi fukk ak ñaareel ga ku ci julli fukki rakka bu ci ne faatiha benn yoon xul huwallaahu muy lixlaasi juróom benn yoon des na ko des na ko wutal ci àjjana juróom-ñaar fukki soxna te des na ko boole te na doy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te dana mel ne ku jàng tawreet ak injiil ak sabuur ak furxaan te yëpp des na ko ca des na mu ne te yëpp des nañ te yëpp des na ko jéggal te yooyu yëpp mu jàng des na ko ca jéggal bàkkaaram yëpp lum bari te des te mu ne lum bari donte tol na ni duusi géej gi te des na ko bindal tiyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te dana mel ne itam ku goreel junni jaam te dana mel ne ku goreel junni jaam te bu bisu pencuma des na ko rambuloo lu ko soob ca ñen naroon a dem sawara te dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab yàlla ñu ci yàlla boole. kon ñu yemale foofu vidéo loolu moo nekkoon naafile du suur yi dina jaajëfalaat baax a baax di jégaluwaat baax a baax lépp lu ci suñu borom lépp lu dëng nga xam ne matatu doomu aadama wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.